mooy leeru am ji ak jamaa walem lemu ak ahlul xabuut yi te mooy laabu kabaay si rub nuur daare ne doxal leeru kaw bi basal bët yu miimu mulkul mu doo ki yéen ane borom Bichri doon li julli ndeem yaa waxoon la woon te yow kat sa julli nu moom maa ngi julli tiilu rufa ak jami'i salawaat ala nabi yaa mujiba daxawaat sa tey siiru leeram saran fi qadratil xulaa te moo law ca bët nul bët mi xëyu xëyu bi wa indaka xanni jalil qadri dunya wa uxra wa tunawwir bati borom mawaahibu yaa rëy rëyal yëngu antal jalilul kabirul qadru xulaa kawe borom it nii yaa mag yaa yàgg yaa ka sax mosoo denc di feeñ yàlla doo dégg borom Tuubaa moo tax mu naan leeru ñu num Seyxana Ahmadu Bamba mile moo lay muril yenu muur mu yaw yi pas-pas moo tax mi dina tay si fii fi njëriñ Sëñ Tuubaa daa ay sir ma sir bi ma koy bind bëy mu bind mu nekk seen borom wàcc na màggal bëy wi dem ba nga xas dëgg àgg loo cay dégg lu ma ci bëgg a wax mooy màgg bu xasida yi lu yàlla lay màgg ah min assasine li balsasin qabilta qadaiji kamalaha fajjalta asas ba balsas ba ma ca bind lépp yàlla nangu na moom waaye màggal ko fajjalta yàlla ni yàlla day màggal sama xasida xam nga lu war loolu xale lii ma lay wax nii dañ ci yëg kenn Sëñ Tuubaa gi gis moo doon wax ak baaxam ki ndax fi ne mbind mi sëñ Moussa mi ko wax léegi nit ñi ëpp ci jaam xam nga lu ko jàpp ay këyit ak daal di lii as góor am jot lool amul nu mu def toog di bind déedéet Sëñ Tuubaa xasaa it nga xam ne kenn ku nekk ci ñun ak ñi ci bas bi ñëpp ku ne doo nekk seere koo koy jàng rek jël wax moom jërul sax muy sori nga ne indi ay lay dëkk aaya murid bu koy jàng bu ne yow yëpp nga ne xasida yii ay jëmm la daal bind na ko sax laa rek fii kaw ni makaatibi ladaa rabbi juluudan ñun sama xasida yi ay góor yàlla ay góor lañu loolu la ñu koy dund fi ne noonu kenn ku nekk ci ñun am na noo meloon ci ñun ñii ñoo gën a dëng ci àddina noonu ñoo gën a dëng ci àddina ñoo daan ko nomoj fi ne fee nekk ci Touba xam ngeen ne dañ fi aaye football lépp dañ ko fay aaye waaye am na ñoo xam ne ñenn ci noonu biñ demee ñu ni koy aaye suñuy waajur wax ba sonn dóor nañu yóbbu police ramas nañu lu nga def nañu ko ñu laaj ne daal suñu bàyyi ko nekk boobu dañoo juñ ñu jóg leeru dëgg ji muy xasal mujj gi biñ demee ba xam ne mënuñu koo bàyyi dañuy dem Mbàkke di football ndax mënuñoo bàyyi li suñu bëgg te sëñ bi teg na ko ak dëkkam te buñ fublee ci dëkkam bi nu jàpp na baana toroxal te bëgg na ko ñu dem Mbàkke ba nga xam ne kenn ko fi tere ngeen football kon waaye jur mënu ci woon dara sunu sëriñ ñi wax nañ mosoon mënuñu ci ñun dara ki fi toogal suñu wax mosoon mënuñu ci dara police mënu ci ñun dara ñu dem Mbàkke di ko def waaye kenn ku nekk daal bu la suñu tubaab nii di ne xasida kii jël wakaana xam kii jël jël maraqib kii jël menul baaxil xadim wala ab jikki la di wala sa bopp rek ngay toog du la digal du la tere nga ne mukk mu xaar di durus yaqulu abdullahi wa ahmadu addimun samato muhammad su ilahi wa rahman wa huwa rahim xaadi ahmad alhamdulillah ala kitab maa sabihi muslimin bi sayyidina muhammadin xayri wara man xaadi lay qimatu wasu wara summa sallallahu alayhi wa sallam hada alladhi yuridu aqlam ahmad sallallahu alayhi wa sallam wajjatu kulli bi hamdin wa sukun doo ko tax ba rek xoolal nga yëg ci sa xol mi xasida di seppee yu bon yi di sànni di dugal yu
ñu rogal nga dem léegi ba boo bëggee dem football yi doo ko mën te yow teel nañ ko ba sonn dóor mu ne xas bay ko nga jàpp ñun ne tàmbalee tànk rek yëg yow gi sa jëmb yaa ngi bàyyi lañ sonnoon ci yow te yow kenn dóor la kenn xasu la nga ngay tàmbalee bàyyi lu xew ndax mbind mu ñuul la kon lu xew nga daan sol jiin sol guddi loo xam ne bii bu sa sëriñ ñee tëll doo ko ñemee nuyoo moom sa bàyyi ne la bàyyi ko nga laaj nga tàmbalee jàng tas yëg na nekkate man daal war naa soppi yére tàmbalee jinne nga amoon ak kàcc yaag guddi yaag pew yaag yëpp nga mayee ko tàmbalee wut caaya ak boo di ko sol ndax lan fi ne loolu kenn digaloo ko kenn mu forcé wu la ci waaye xasida lii jëmm ji moo koy envoyé ci yow dugg yi te lii dëgg googu nag mooy monsieur Ba ne ubbi kitaabati ya rab kulla mutaalihin li wajhi rabbi yow yàlla yow mi nga xam ne yaa yor yonent boo gis daa yow ndax yonent bu ne yàllaa ko yar daan ne ki yar yonent yi laa ne dama yaral kii jàng xasida yi wala xasida gi rabbi yàlla yaral ma kii yor xasida gi mu yaru nii te yaroo moo tax xasida jëmm la ba noppi sëñ bi wax ne fi ne xam nga wax nga ko léegi suñ tubaab bi mu ñëwee dafa wax ne ilallahi minallahi ayna muridullahi damaa jóge ci yàlla di dellu ci yàlla ñi namm yàlla laa jël si ana ñu namm yàlla moo tax suñ tubaab wóotiwul yii moom ko namm yàlla rek moo tax fi ne ku ñëwul da nga moo namm ma yàlla waaye ñi namm yàlla ñëpp buusi nañu ayna muridullahi ñi namm suñu borom ñi am mahabba ñi am saw ci suñu borom laa woo ñi am ak ci yàlla ñoom laa woo moo tax ayna muridullahi foo ne jaar mu ne bi waasitati rasulillahi léegi nag ñi kon di julli woor asaka aj màkk muy ay xibaada yàlla digal na ko muy loo xam ne war na jàpp bu ne da ngaa war di julli ndax yàlla la ko digal ba nga xam ne jënd insi daa yem bu doon da ngaa war di woor ndax yàlla la ko digal asaka yàlla la ko digal sa alal boo ko matee aj màkk boo ko manee lépp yàlla ko digal daaw ak biir bu ne waaye taxul kenn àgg ci yàlla kat moo tax nga dégg maa ngi naan jaam yàlla jigéen la maa ngi rafetlu Babou Mouridine Babou Mouridine la Cheikh Ibrahima te doom jullee góor jaam yàlla jigéen la góor dëgg day liggéey yàlla góor dëgg day liggéey yàlla moo tax ku yor seen paa bi mu bëggee yegg ci yàlla te nam yàlla daa bind bataaxal Sëñ Tuubaa nii ne ko damaa bëgg a yegg ci yàlla may laaj yokk te julli naa ba sonn woor naa ba sonn asaka naa lu la jaar naa ca te fii mu ne dégg maa ngi koy dégg rek yegg ci yàlla bëgguma àjjana ñi jaam yàlla gone yu ndaw yi la koo gis maam day jaam yàlla ngir àjjana xamal ne ci ñu gone yu ndaw yi góor dëgg day dëgg maam ngërëm yàlla lay sàkk ridwaan lay akbar lay sàkk ngërëm yàlla mu daal àjjana moo tax Sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee da ne àjjana moom taxu leen a jóg ba tax yéen may naa leen ko jébbul kullu muridin bii yanwusu yashabu wa innahu min al asa daan na yéen ñoo woor ak yàlla Sëñ Tuubaa tool sëñ baax na ko wasax anna awliyaa waasilin maa wasalu ila ilaahil aalam bi kaddati ahmal kaddaraati wa ajibati wa sakat wir na leen nga yegg ci yàlla yeggeewuñu ci yàlla di kasati ahmal muy bëri jëf yu baax kasaraat bi mel na jub. damay sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi rawatina soxna yooyu nit di wax ñu dimbali ñu ngir Sëñ Tuubaa wàññi waxtu waxi Sëñ Tuubaa la ñuy nettali te dañuy wax ne bu ne Sëñ Tuubaa nee na wenn làmmiñ boo war a waxaat dafa amul soo ko mënoon ñëpp dañ naan dekk di dégg ndax waxi sëriñ bi dafa am personnalité sunu ko diglu tamit waxoon na ne bàyyi leen ñuy wax samay wax ngeen ñuy dugal lu ci bokk képp ku ko bàyyiwul malaaka yi dana la tàmbal sawara te duma ci man dara kon nanu noppi te diglu kii di wax Sëñ Tuubaa loolu waxee la waaye lu mënu xamul wax kay jana tak nanu teewlu nga xam ne li ñu jëlee Tuubaa ba indi lu fii Sëñ Tuubaa kon nan diglu te bàyyi xel jotaay luñ cay jariñu ñu jariñu ci loolu mooy solo si li leen doon njabootu xadir
sëñ Mor kay am na solo lool sëñ Moussa dégg ko mu mel ne xam naa waxtu sax jote na kon ma tënk ci xasaay bi sëñ Paxa da ko wax ne ko wax saxa wér na am na awliya yi wasi gaa yi baax yi yegg ci yàlla maa wasaloo ilaa ilaahil alamin yoon yanu jaar ba yegg ci yàlla nee na bu bëri jëf yu baax bi kasratil ahmaal lu mel ne kat salaati lu mel ne julli waa xaj bayti lu mel ne aj makka waa sakkaati ak asaka ñu laaj ko ne ko lu ñuy yeggee ci yàlla mu ne tuwassil aqlaami ilallaahi aabidan bilaa xalwatin wallaahu abqaa kamaa ana kon xasida kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya bu kulla xayrin suyuuxa tarbiya xatat man tarqiya xasida day yàgg jaam bi li sëriñu tarbiya def ci moom ak tarqiya ak tasfi ak taxliya xasida moo ko dàq jaam bu mën a doon moo tax loolu waxu murid waaye ku bëgg a yegg rek amul murid tegu ku dul murid képp ku bëgg a yegg ci yàlla xasida ci gën a gaaw war ma ji nag nga xam ne dañuy tënk war ma ji ñu xam ne xasida lu màgg la xasida lu dayoo la ndax fa suñu borom dafa màgg loo xam ne àgg rek suñu tax ne haajatu qadaa'idi quluba lambiya sama xasida yi waxtu bu mu koy bind wala ñu di ko jàng mboolem tarbiya yëpp ak mosaloo yi muy 124 000 prophètes yëpp seen xol day jàkkante ko ngir leeru xasida yi maal malaykati ak malayka yëpp inda rabbiya fa seen kàrmu borom la ñuy yëngale haajat qadaa'idi quluba saalihiin mboolem ñu baax ñëpp sama xasida yi di jàkk seen borom haajat qadaa'idi quluba ahli badr ahlu badar fu ñu déggee sama xasida yi dañuy daaw jël ay xasaay di xam ba kulli man doo changé wala xaar aman mboolem ñi texe ñëpp sama xasida yi day jàpp seen bopp haajat xulu ba jumla seen am laaki xasaay ci bi noori te iflaak wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa ñun ñëpp sama xasida yi la leen daan dugg loo xam ne ba nga koy yëkkati di ko jàng malayka yi yëpp te malaaka xam nga ne du yëngu ci ay jaaxal ndax ñoom seen borom rek lay jaamu ci leer lañ ñun bind moom lañu sàbbal tax suñu borom ñooñu duñ yëngu ci jaaxal lu leen yëngal loolu xam nga ne ëpp na doon a kat kon murid bi di ko jàng ba murid bi nga jàng la ko mooy màggal ak wakkal wakkal gi nag mooy fexe di ko jàng te sëñ bi tax jublu cee defaru bañ koo teg ci suuf bañ koo foyee bañ ko jàpp loo xam ne ndax xasida yi suñ ko waxoon na ne ni muy jëriñee noonu lay lore ndax daana wax ne buñ koy jàng képp ku du teewlu wax ja malaaka yi safaan ba dañ la bërëxal sawara du ma ci man dara te man na ca dara da ko ci jéem moom suñ Tuubaa dégg nga maanaam loolu mooy xasida daa saf yàlla neex yàlla ndax koo xam ne suñ Tuubaa nee na sama bantu xalima bi may bindee moom saxaaba ya tolloo dara jox yàlla damat li yal aqlaamu li saxaaba yàlla jël na sama xalima yi tam ko saxaaba yi ba yàgg ma damat li aqlaamu li jundil kiraam daan na sama ndoxum daa moo dereeti ñi dee ci xare ñoo tolloo maa umi daa di kat di maayi suna daa fii xasawaati man bi faw sin sahida te suma daaw yi fenn fas ni mu waroon di xare fas bu dem ma ci jiriñ nga fuur ma mooman wël yi kamil suñ tawaa ne seen deret yi sama ndoxum daa mi moo leen man kon xasaat yii nañ ko jàpp suñu Moussa waxtu daa xat daa nekk ni ma ko bëggoon du dukki waaye yoon yi mu ci benn ndax suñu Mor wax na lépp kon maa ngi siyaare ñëpp di dégg lool dañaan ko baax borom taxaw dimbali ñu te mel ak dégg mooy ak topp liñ gënoon ñu wax lépp nag def nañ ko addee borom Tuubaa bëgg na ci dara ndax wax li sama mooy jubloo soññe suñu bopp jubloo bëggal suñu bopp ak képp koo xam ne namm na am ndimbal ak mbégte loolu lañ ci bëgg kon bu ko defee. am na lu baax lu ma neex de. waaye yu ngërëm yàlla ba soog a mu ñëw ne seen ngërëm yàlla bi moom daa mel ko kii de. waaw sëñ Ba. jël na la. waaw kon jërëjëf xam naa beneen yoon jërëjëf tarikal macha allah si Moussa sant nañu baax jërëjëf tarikal yàlla na waroon doon beneen beneen bàkk xasa yi. ma ne waaxu fële ba jëm ci waay. jërëjëf sant nañ leen bu baax a baax a baax te di ñaan yal na leen Serigne Touba fayal boppam
wax dëgg yàlla waxtaan bi neex na te ànd naa ki teggin murite na daal dañ ko mën a waxee kon yal na leen borom bi fay Serigne Touba tamit yal na leen fay te saa borom may leen doole biir yokk xam-xam bi. kon si Rafa jërëjëf. bu ko defee comme waxtu yi daf ñoo xaw a dab rek xaw nañoo xoj kon bu ko defee dañuy daal di wéyal programme bi kon pour gagner temps rek dañuy daal di woo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Modou Mbaye moom tamit mu ñëw feeñal yéeneem ci bés bi kon Serigne Modou Mbaye bu fekkee bi ñuy dégg Serigne Modou Mbaye Radias bu fekkee bi ñuy dégg mën na yegsi ngeen may ñu ak dégloo tuuti rek ndax nag xasid ak sëñ bi moom bokkut ak coow àndut ak coow donc bu ko defee ngeen teewlu. waaw bismillah kon ñi siyaar mbokk yi yëpp di jéggalu bu baax ci temps bi ni muy demee te suñu programme bi demagul ñi ciy jéggalu bu baax a baax kon Serigne Modou Mbaye Radias kat incha allah moom la ñuy jox micro bi bu ko defee rek ñu teewlu bu baax ndax xasaayid yi biñ koy yëkkati dafay am solo lool ñu di ci bàyyi xel di ko teewlu naka noonu ñi nga xam ne ñooy waxtaan ku am ganug waxkat da ngay mën a déglu kon nañuy déglu te yàlla tax ndax ñu mën a taataan ci guddi gi njëkkanteeg moom jël feetaanan ay yiw yoo xamante ne dinañ mën a dem ak moom ba déwén ak jàmm incha allah kon bisimilah Serigne Modou. وتردان باب المريدين ما سئبر فالكل مزايا جماع وتردان باب المريدين ما سحبر فالكل مزايا جماع عل قليل سحر فالكمال عبلت سيد الرجال يا ربنا إن إنجدا جم فميو نبرك قادم مكني غرفتيو يا ربنا إن إنجدا جم فميو نبرك قادم مكني غرفتيو يا ربنا إن إنجدا جم فميو نبرك قادم مكني غرفتيو jokko njal borom Tuubaa jokko njal